bàyyil njistal, bàyyil naw sa bopp ak naw sa jëf, bàyyil kañaan, bàyyil rëy, bàyyil ñàkk yërmande ci nit ñi, bàyyil sopp yëkkatiku tiim say morom nga féete leen kaw. nit ki na gis ay ñaawteefi boppam moo koy jëriñ, waaye ñaawteefi keneen daf koy lor. fexe xam ñaawteefi boppam di ko delloosi, bu ko delloosee ci xelam di ko rëccu, di wattandiku, di seet ñi yem ak moom képp ba noppi te mu tane leen, yàlla def mu tane leen. bu amul woon benn dërëm it di yalwaan añ di yalwaan reer itam yàlla may ko jàmm, mu fàttaliku ñi nga xam ne ñàkk nañu seen ñaari bët yi dañ leen di wommat wala ñuy paramtu, fàttaliku ñuy raam tey mag yi jëmm seeni cër mayu leen ko, ak fàttaliku ñi nga xam ne amatuñu ay métit di leen bëgg a rey ba suñu sañoon dee. lépp boo ko fàttalikoo da nga sant yàlla, waaye boo jëlee sa xel teg ko ci borom milliards yi noos musiba dal na la, dootoo sant yàlla, dootoo jaamu yàlla. ak ñàkkay dëkk ci sa xol ngay mébét rek bu yemal xëyaamee nga am gàcce gu rëy. salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ci sunu seen YouTube bi di Bamba TV, doon seen boo xam ne seen la bu am njëriñ ci diina, ci islam ak ci yoonu murid, rawatina nag waa kër sax Seydina Aliou Seck. kon ñoo ngi ñaan ngeen abonné wu ngir mën a jot suñuy vidéo saa su ne.